dañuy percuter espace bi moo tax boo sànnee benn bombe atomique bu dalee ci suuf dafay créer benn effet thermique boo xamante ni si dina jël ay kilomètres mais température bi dina dem 1300 degrés Celsius mais ci biir noyau bi ci noyau bombe bi day dem ay millions de degrés lay doon tàngaay bi ay millions de degrés mais bu dalee ci suuf si dina dem ay plusieurs kilomètres yoo xam ni day am température 1300 degrés 1300 degrés Celsius après mu soog a créer nag benn onde de choc ak benn effet de souffle onde de choc boobu mooy dafay bousculer les espaces les atomes dafay créer benn vague benn pression de l'atmosphère boo xam ne dafay balayer bâtiment yi moo tax bombe atomique baaxul dafay balayer day daaneel bâtiment yi yàqati lépp après am effet de souffle boo xam ne moom tamit également noonu lay def ba pare dafay ioniser nit ñi dafay yàq seen yaram par rapport ak bombe à neutron moo ko tane parce que bombe à neutron du daaneel bâtiment. waa yi gars yi Iran ak Israël di sànni temps yi yooyu bokk atomique bi bokk. non sànni guñ ko yooyu moom caaxaan du tax ñu sànni ko. yooyu tax lay def bâtiment yi di ko def nit ñi. waaw si respiration nit ñi sax baaxu ci. effectivement mu jàll. moom la ñu fas yéenee waxtaanee muy Sayyiduna Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xam ne moom la yàlla faale. wallaahi waaw. keneen ku bëgg yàlla faale la da ngay faale yonent bi. kay. ku bëgg yàlla faale la. da ngay faale Sayyiduna Muhammad waaye moom la yàlla joxoñ. moom moo am garantie wu. yàlla jël loxo baaraamam ndéem am na ko. ci dënn yonent bi. ne wa in tuti'uhu tahtadu. waaw kii laa leen joxoñ laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. mu ngoog kon garantie yooyu. alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka dhikrak. wallaahi keeful xitaab yooyu. yàlla yonent bi rek la ko jagleel. waaye balaa ñoo ñëw ci loolu professeur. ci Sayyiduna Muhammad dafa am ñaari question yoo xam ne. téléspectateurs yi ñu ngi koy laajte lu baree. dëgg la. te fii dara waru fi lënte. lépp daf fi war a leeree. bëri nga looy wax ne. diggante bii ñu toog ak biddéew yi. nangami kilomètre la. suuf si. kañ la existé ba suñu jonn yàlla tey ji waaye tey ci émission bi alkawnu bu jeudi bii tey dama bëgg mu leer li ma bëgg mu leer mooy kañ diggante bii ñu toog fii ñu toog ñun ak biddéew yi nekk ci asamaan si ñaata kilomètre la dama bëgg mu leer ci bopp téléspectateur bi nga xamante ne bii ne bu ñu ci jugee duñ si dellu si waat loolu mooy sama première question professeur Madiama. nuñ koy xamee Haj barakallahu waaw wax nga dëgg question boobu dinaa ko gis lu bëree bëri ci commentaire yi naka la ñu xamee ni fii ak biddéew yi nangami kilomètres la yoo xamante ni si milliards de années lumière maanaam te ji su ma nee 13 milliards d'années lumière mooy que lumière di déplacé wu vitesse lumière mooy 300 000 kilomètres secondes pendant 13 milliards at soo ko egg ci biddéew bi ñun la diggante bi naka lañ mën a xamee nangami kilomètres la te mënuñu faa dem. te ñun dunduñu sax 200 ans. dunduñu sax 200 ans. 100 ans yi sax dañ koy wàññi ñu koy dund. ma ngoog maanaam aadama ba tey bu fekkoon ne aadama dafa yéeg ci benn avion départ jëm ci biddéew bi. waaw ba tey jii ñun day mel ni sax génn guñu kër gi. Allah te mi ngi mel ni ku jëm ndar te nga génn sa biir néeg te génn goo kër gi. te yow ndar nga jëm. jóge Dakar naka la ñuy xamee nag bi distance bi ni ñu koy xamee ma jëm. waaw naka lañ koy xamee loolu moom mooy problème bi. donc voilà xam nga unité mesure pour mën a comprendre fii ak l'étoile ñaata kilomètres la. demuñ ca biddéew ba waaye am na lu agsi ci ñun lu jóge ca biddéew ba mooy la lumière ñun demuñu ca biddéew ba. waaye am na lu jóge ca biddéew ba lu agsi ci ñun. kon bu ñu mënee xam lii agsi ci ñun kañ la départ ci biddéew ba xam vitesse bi muy déplacé woo dinañ mën a xam suñu digganteeg biddéew boobu kon ñaata kilomètres la. est-ce que comprendre nga. maa ngi lay bëgg a dégg de. waaw kay bu ñu xamee lii kat ca biddéew ba la jógee ñëw ba fii muy la lumière. te lumière bi xam nañ ni moom. vitesse bi muy déplacé wu nangami kilomètres par heure la. par seconde nangami 300 000 kilomètres la par seconde. te buy agsi fii day soppeeku ci yoon yi di soppeeku bu ñu xoolee melokaan yi mu jël tey. dinañ mën ni kon kii fa mu jóge ak fii nangami kilomètres la maanaam benn exemple. bismillah bu amal benn xale bala moo mën a dox. am ñeenti at. wala juróomi at sax defal juróomi at. xale balaa moo mën a dox. exemple. waaw am juróomi at. nañ ko def juróomi at. am góor gu agsi fii ñu ne góor gi de ba mu amee juróomi at ba tey. mi ngi doon dox di ñëw.
te góor gi bi mu yëkkee mi ngi jox âge ku am 60 ans. te ba mu juddoo ba tey mi ngi doon dox di ñëw. waaw kon dañ naan waa léegi nañ xool nit ñaata waxtu la mën a dox par bis. bu ñu xamee nit ki ñaata waxtu la mën a dox par bis kon ñu ne góor gi comme ba mu juddoo ba tey mi ngi dox te ba mu doxee te fi nekk ni am na juróom benn fukki at. dox na 55 ans. kon dox na waaw te ji dox na 55 ans. waaw kon fa mu jógee ak léegi. nangami kilomètre lay doon ndax bis bu nekk nangami mètre lay dox bis bu nekk nangami kilomètre lay dox. ok est-ce que comprendre nga. waaw bis bu nekk nangami kilomètre lay dox kon. parce que tey jii bi mu agsi fi kat màggat na bejjaaw ba weex. ñu ne am na 60 ans. te ba mu amee juróomi at la départ. te bis bu ne juróomi kilomètre lay dox kon léegi calculer ñaata kilomètre la nga xam ko. loolu la ñuy wax. le redshift c'est-à-dire le décalage vers le rouge la lumière dafay am tendance buy déplacer wu dans l'espace dafay dilater ses longueurs d'onde au fur et à mesure que muy dem la longueur de l'onde se dilate maanaam di gën a gudd di étaler wu vers le rouge day jëm ci xonq léegi nag bu ñu capter ces ondes électromagnétiques avec des appareils bu ñuy wax par exemple les spectrophotométriques moom la ñuy utiliser pour mën a mesurer mën a quantifier la lumière xam ci longueur d'onde yi mu toll tey daf ñuy permettre ñu mën a comprendre ñaata année la lumière moom la déplacé wu. il faudra que mu jógee du blanc vers le rouge il faudra par exemple 1 milliard d'années de déplacement pour que mu étiré wu ba egg vers le rouge moom la ñuy wax li nga xamante ni si mooy les ondes électromagnétiques. entre infrarouge et ultraviolet. infrarouge et ultraviolet donc foofu la nit di gis diggante boobu la gis donc diggante boobu la ñu mën a mesurer pour mën a comprendre objet céleste bële ñaata am kii la am beneen tamit dañ koy déglu on écoute la lumière bu ñuy déglu la lumière dañuy gis ses fréquences et ses longueurs d'onde par exemple bu doon démarrer woon naan tëg tak tëg teg day mujj naan tëg tak tëg temps boobu muy durer ci la ñuy comprendre ñaata temps la def pour mën a egg si ci position naan tëg tak léegi bu ko defee dañuy xam ne longueur d'onde bi augmenté wu na mais sa fréquence diminue c'est pourquoi tey jii bu la auto pompier rombé sapeur pompier buy ñëw da ngay mën a am pim-pom bu gaaw mais bu ñëwee ba romb la da ngay gis ni pim-pom bi day yeex da nga mën a pim-pom parce que sa longueur d'onde augmente mais sa fréquence diminue donc à partir de là ci la ñu mën a comprendre objet céleste bi ñaata suñu diggante ak moom ñaata année lumière la ñaata milliards de kilomètres la. ok. donc loolu mooy benn forme mesure bi mais am na beneen boo xam ne dañuy utiliser les parallaxes boobu nag c'est un peu plus compliqué le système de parallaxe le parallaxe de l'étoile c'est-à-dire da ngay utiliser beneen biddéew connu bu ñu xam pour mesurer beneen biddéew les étoiles les plus proches mooy da ngay observer biddéew bi fii xool angle de parallaxe bi xool angle bi mu formé par rapport ak biddéew bële ni ma la ko mën a waxee mooy tey boo doon xool benn mbir nga jël sa nga gëmm sa benn bët nii xool ko jël sa loxo ni teg sa baaraam teg ko nii boo fayee boo xamee bët boobu xool beneen bi da ngay gis ni objet bi da koy gis léegi day déplacé wu est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax waaw su ma jëloon lii def ko nii gëmm sama benn bët mu nëbbu ma sama baaraam nëbbu ma ko objet bee ci sama kanam waaw imagineel lu nekk ci sa kanam lu mel ni loo xam ne rëyul trop rëyul waaw loo xam ne man nga sa baaraam mën na la ko nëbb mën na la ko nëbb ça dépend ci distance bi mu am ak yow nga def nii sa baaraam nëbbu la ko nga xoolee benn bët nga jekki-jekki sa baaraam nëbbu la ko nga gëmm bët bi nga doon xoolee xippi beneen bi da ngay gis ni dafa décalé léegi da nga koy gis loolu la ñuy wax nag loolu la ñuy wax degré d'arc angle boobu moom la ñuy wax les parallaxes dafay am ay parallèles léegi da ngay observer l'étoile sur 2 positions mooy suuf si bu nekkee ci boor bi buy tourner autour du soleil day def benn tour de 360 comment dire 300 jours 365 jours 365 jours léegi yow bu defee la moitié da nga koy observer bu suuf si nekkee fii ngay xool biddéew boobu xool angle bi de degré bi xool parallaxe bi mesure ko en 2 secondes d'arc seconde d'arc ne veut pas dire une seconde mais c'est-à-dire c'est un subdivision du degré la donc c'est un nombre boo xamante ni si daf ñuy permettre ñu tuddee ko des secondes d'arc mais ce n'est pas un temps ay séquences yu ndaw la mooy partie bi gën a tuuti ci séquence boobu ci subdivision boobu nga xam ne dañu ko def c'est arc bi. Effectivement. donc nga diviser ko en 60 parties boo ko diviser en 60 parties c'est pourquoi on parle de seconde d'arc une minute d'arc égale 60 secondes. Une seconde d'arc moo tolloog un parsec c'est 30 900 milliards de kilomètres
c'est une unité de mesure astronomique. Un parsec c'est 30 900 milliards de kilomètres. waaye laa nga ni 3,086 fois 10 puissance 13. donc ça les puissances doo mën a comme mais nii moo tax ne nii ngay gën a mën a comprendre am benn aperçu au moins ci distance bi. 30 900 milliards de kilomètres. Allahu akbar. que man ni la 3,086 900 milliards de kilomètres. loolu mooy un parsec. mooy tolloog benn seconde d'arc maanaam benn portion bu ndaw ci degré d'arc yi. léegi boo ko observé ci position bi da ngay toogaat 6 mois nga observé waat ce qui veut dire que léegi 6 mois après suuf si dem na ci beneen position bële. même date bi. le 15 janvier nga ko observé fii. waaw le 15 juin nga observé ko position bële maanaam si observé nga ko léegi na nga xool nag les deux angles de degré d'arc nga mesurer unité de degré d'arc bi xam ñaata seconde d'arc la pour mën a estimer xam l'étoile ñaata kilomètres la. Allahu akbar. c'est fii ce qu'on ak étoile bi ñaata kilomètres la. ñaata kilomètres la ci nga mën a xamee loolu la ñuy wax les parallaxes donc moo lay permettre nga mën a comprendre la distance de l'étoile pour mën ko mesurer. la ilaha illallah. les secondes d'arc chaque seconde d'arc dafay représenter ay milliards de kilomètres. ay milliards de kilomètres la donc ci la boo xamee fekkee am nga 1 seconde 2 secondes 3 secondes nee naa la benn seconde mooy 30 milliards 900 milliards de kilomètres. donc boo amee 5 secondes fois 5 30 milliards 30 000 fois 30 900 milliards de kilomètres fois 5. ah ok. boo amee 1 minute d'arc nag c'est-à-dire vous avez maintenant 60 secondes d'arc là multiplié par 60 lay doon. ce qui va vous dire des milliards et des milliards de kilomètres. de kilomètres. voilà entre fii ñu toog. ak biddew bi ngay gis donc l'étoile le plus proche. muy Proxima de Centaure bi ñu gën a jege. bi ñu gën a jege mooy maanaam biddew yi seen distance yi tolloowuñu. tolloowuñu. bi ñu gën a jege ci nga calculer ni yow. déedéet bi ñu gën a jege mi ngi nekk 4 années-lumière virgule 25. c'est-à-dire 4 années-lumière. virgule 25. tey jii lumière bi bu dee déplacé wu 300 000 kilomètres seconde pour jëm ci biddew bi gën a jege day def 4 ans bu fekkee nag da ngaa jël benn navire spatial avion jëm ci biddew bi gën a jege da ngay def ci yoon wi entre 70 000 ba 90 000 ans. avion bi gaawul parce que am na avion yu gën a gaaw mooy yi nga xam ne dafay déplacer wu 13 kilomètres seconde mooy navette spatiale yi quoi. 13 kilomètres 13 kilomètres par seconde. la hawla wala quwwata. bu ko dee déplacé wu nga jëm ci astre bi muy Proxima de Centaure di nga def par exemple 90 000 ans soog a egg 90 000 ans moom ngay def ci yoon wi soog a egg biddew bi gën a jege laa wax. di gën a jege. ci biddew yi ngay gis ci asamaan si. ki yor avion bi gën a gaaw ci avion yi. moo ngoog. allahu akbar bu jëmoon foofu. tey jii bu doon kon li ñuy gis nii dañ koy gis nii rek yàlla ñu ko jegeleel suñu bët ñu koy gis nii mais jegewuñu. dafa rëy moo tax waaye jegewuñ dañoo rëy. biddew yi dañoo biddew yi rëyul. la ji biddew yi xam nga jant bi ëpp na million de fois la Terre. jant bi rek. waaw diamètre jant bi masse jant bi boo ko jëlee moo dem na 1 million de fois la Terre mais jant bi am biddew yi dañ koy ëpp 1 milliard de fois am na biddew yu ko ëpp 1 milliard de fois. yóbbu jant bi. jant bi biddew bu ndaw la jant bi biddew la mais biddew bu ndaw la. allahu akbar weer wi moom suuf see ko ëpp 1/3 suuf si la tolloo maanaam suuf see ko ëpp 2 fois 3 fois suuf see ko ëpp 3 fois 1/3. 1/3 bi la weer wi di tolloo moom la weer wi toll mais parce que weer wi dafa jege. mais lu jiitu weer wi ñu koy xar wala bi ñu ko xaree ba pare. parce que jàng nañ ci histoire ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci waa Màkka bi ñu ko bëggee tiiñal. waaw dañ na ko nag ñun nag pour ñu gëm la weer waa ngi nii gis nga ni mu lumbee nii da nga koy xar. waaw mais dañ ko rassemblé waat. waaw bi ñu ko xaree ba pare dañ ko rassemblé waat. xanaa mooy buy mat kon. non bul la loolu ay phase la yuy feeñ. ak yu nëbb. nekkul ni dañ ko xar instant boobu mi ngi continuer di rond bi ngay gis ni benn arc. benn xarnu. waaw mu def benn demi arc. waaw terewul weeroon ma nga nekk lu rond waaye suuf si moo la ko nëbb ba benn fant ngay gis. bu weer wi di tëll. waaw ba muy métti xilaal. waaw boobu weer bu mat sëkk la mais dafa am lu la ko nëbb. dafa am lu la ko nëbb ba ngay gis moitié. ngay gis moitié boo xoolee moitié bi day yokk bis bu ne. mooy li la ko nëbb bis bu ne day bàyyi tuuti. bis bu ne muy bàyyi tuuti xam nga da nga gis loolu. waaw bu weeri feeñee tey mu sew bu subaa weer wi gën a xaw a rëy tuuti bu ginnaaw subaa mu gën a yokk bu ginnaaw subaa muy yokk. mu dem ba mat mu nekk moitié. waaw ba mujj gi muy dolleeku di dolleeku ba mujj gi mu nekk rond. ñu ne badar mat sëkk ba mujj gi muy wàññeekuwaat di wàññeekuwaat bu disparaître. mooy dafa am suuf si dafa am nu mu la koy nëbbee c'est un peu compliqué parce que loolu damay bañ mu jël trop suñu temps. effectivement mais suuf si daf la ko moo la koy nëbb ci position bi nga taxaw ci weer wi ni muy jógee suuf maanaam forme arc bi nga xam ne moom suuf sphère bi nga xam ne moom la suuf si formé moom moo la koy nëbb nii ci fi nga taxaw yow mi ngi mel ne nga taxaw benn montagne dox sa diggante ak dara montagne bi xaw la ko nëbb cat la di feeñ boo nekkoon ci tali buy daw nga gis oto di ñëw nga ñëw fa tali boo xam ne oto tali boo xam ne montagne la oto di ñëw sa oto di ñëw da ngay séen benn camion mais cat li rek ngay séen cat li allahu akbar boo ñëwee bay yéeg montagne camion boobu di yéeg montagne
yow da ngay gis ni camion bi cat li ngay séen lan moo la nëbbu camion bi. suuf si nga nekk tali bi nga nekk. waaw moo la nëbbu camion bi est-ce que dégg nga li ma wax s'il te plaît. est-ce que dégg naa la bu baax a baax. suuf si yow miy dawal oto di dem. montagne dox seen diggante. camion jóge fële di ñëw ak ngandaayam doo ko gis. ngay ñëw ba mujj catu camion bi feeñ. waaw lan moo la nëbb camion bi. suuf si ci bopp suuf si moom moo la ko nëbb. waaw kay nag gis nga suuf si tali bi ni mu la nëbbee camion bi noonu la suuf si nëbbee weer wi. léegi weer wi chaque jour camion bi boo waxoon chaque jour chaque instant muy gën a feeñ partout di ñëw di gën a feeñ ba ni lëng sa kaw gën a rëy sa oto fuuf après romb la. léegi nag yow tamit ni nga taxaw ci suuf si noonu la weer wi di yéegee di feeñ bis bu ne par tuuti suuf si nëbb la ko moo tax muy def arc parce que suuf si dafa rond ba mujj gi mu ne feeñ complètement rond léegi nag buy sowaat boor ba li di laaxatuwaat ci ginnaaw ci waxin mu mel ne suuf si la koy nëbbaat muy defaat benn arc di defaat benn arc ba tuuti waat moo tax xàppatiku yi du bokk côté day am 15 jours yi côté bii la xàppatiku bi di féete mais 15 jours yeen yi côté bee la xàppatiku bi di féete. moo tax ñuy gis benn arc rek ñun moitié bi la ñuy gis mais am na dafa mat sëkk. am na lu la nëbb leneen li. am na lu la ko nëbb allahu akbar. noonu la demee donc weer wi. loolu la kon daal jant bi professeur Madiama biddéew bu ndaw la. biddéew bu ndaw la yeneen biddéew yi ñoo ko ëpp téeméeri milliards yeneen biddéew bi ñu gën a jege. avion bi gën a gaaw ci avion yi dina ko daw 90 000 ans. soog a egg. allahu akbar. c'est l'immensité de l'univers. kon loolu rek ci professeur Madiama li nga expliqué ci la ñuy mën a xamee mooy xam-xam bi ñu mën a nattee diggante fi ñu toog ak biddéew yi. exactement donc à partir de la lumière. le décalage vers le rouge. loolu la ñuy tuddee le décalage vers le rouge. moom la ñuy utiliser pour comprendre lumière bi ñaata distance la parcourir ba agsi ba tax mu mel nii tey. mooy xale bi ba mu juddoo agsi am 5 ans. di dox ba agsi fii tey am 60 ans. kon fa mu jógee fii ñaata kilomètres la. ndax bis bu nekk xam nañu xale bi bis bu nekk juróomi kilomètres lay dox. te tey jii am na 60 ans kon fa mu jógee tey jii nangami kilomètres la maanaam dañuy calculer juróomi kilomètres. par at par 365 jours. ba ci 365 jours après calculer ko ci 60 ans xam ni kon góor gi fa mu jógee fii nangami téeméeri junni kilomètres la. explication bu leer la. voilà kon scientifique yi jël leen universitaires yi jël leen ngeen def seen calcul. parce que tamit xam-xam la science la. tabaarakallahu fi ñu nekk ak biddéew wi ñaata temps de kilomètres la naka lañ ko mën a xamee. argument yaa ngi donc ñaar yooyu nga am benn bi mooy le décalage vers le rouge benn bi mooy le système de parallaxe. le parallaxe des étoiles. jërëjëf voilà tabaarakallahu kon professeur loolu leer na. ci ñuy doon poser question boobu question bi daal dafa ñëw lu baree. sama deuxième question. naka la ñu mën a xamee. jant suuf si ñu nekk di ko dund. professeur su yàgg na de. waaw. ndax maam Adama la. ndax lu jiitu maam Adama suuf see ngi fi. kañ la woon ba léegi naka la mën a xamee loolu. kañ la woon suuf si kañ la existé. nit kañ la existé. mën na bañ a metti mais suuf si ñu nekk. nga xam ne yàlla ñu ko wax alam naj'alil arda mihaada. ak yem ca teg wal jibaala awtaada. yooyu yëpp fa tabarakallahu. suuf si ñu nekk kañ la woon professeur Madiama. waaw là c'est encore plus intéressant parce que. suuf si dafa am formation dafa am benn jamono bu mu tooyoon. moomoo nag moom naan ñu. waxante wuñu woon lii du moomoo ça n'a rien à voir. waaw dara la sa xel ñu ngi ñëw ci yow. waaw la ñu waxoon ñaga ca. insha allahu taala. oustaz Ndiaga Samb moo absenté rek ma wutu ko. jeex na tabarakallahu ndeysaan macha allah mi ngi noonu. waaw kay xam nga suuf si. bâtiment bu ñu tabax mu wow. bâtiment bu ñu tabax. ba mu wow. nga ñëw fekk benn miir bu wow koŋ. nga ni miir bi nan laay xamee kañ la tooyoon ciment bi wow kañ la tooyoon ba mu tooyeeg léegi ñaata at la noo koy xamee. ok mais loolu suuf si waaw suuf si. suuf si dafa tooyoon maanaam dafa tooy waxuma tooyuk ndox. mais tooyuk nekkoon liquide xeer yi roche yi dafa am benn jamono boo xam dafa nekkoon liquide xal maanaam nga mel nga baxal weñ ba mu nekk ndox. xeer yi ngay gis dafa am jamono boo xam ne dañoo nekkoon ndox. xeer yi ba muy nekk ndox moom la ñuy mën a xam mesure ba xam boobaak léegi ñaata at la woon dinañ ko mën a xam. nuñ koy xamee. ni kii ba muy roche yi les roches la ñuy jël mesurer quantité d'uranium bi ci nekk la quantité de bi nga xam moo nekk ci dans les roches de ci uranium ak li nga xam ni mooy plutonium ak yu mel noonu. parce que l'uranium 238 ak l'uranium 235
l'uranium 238 dafa am ce qu'on appelle une demi-vie atomes yi dañuy am demi-vie matière organique ci la ñuy xamee yax bi kañ la tooyoon noonu la ñu koy xamee. C'est la séparation isotopique du carbone 14 c'est pourquoi on parle de carbone 14. ci yaxu nit bu ñu gisee wenn yax wow bu yàgg bu ñëwee xool séparation isotopique gu atome kii carbone bi dinañ xam nañu ñaata at yu nekk benn proton day tëb génn maanaam li nga xam ne moo formé noyau bi. le noyau d'uranium li ci nekk 92 protons la mais am na 136 électrons. loolu mooy nombre atomique bi mooy 92. masse atomique bi mooy 238 moo tax mu nekk 238. donc mooy nombre mooy masse atomique bi électrons yi ak protons yi mais dafa am saas bu nekk benn durée de temps bu nekk benn proton day tëb génn ci noyau bi ñëw nekk ci électrons yi bokk fa léegi nag xam nañu demi-vie maanaam ñaata temps lay durer pour que mu perdre moitié wu genn éléments yi nekk ci protons yi xam nañ ko maanaam bu toogee boo defee l'uranium bi bu seddee roche bi ñu formé yow ba sedd nangami at yu ne benn proton day tëb ni muy tëbee day gën a yeex nag maanaam bu defee 2 ans exemple la bu defee 2 ans benn tëb day toog 6 ans beneen soog a génn parce que day devient plus stable donc pour mu sauter day gën a jafe léegi il faut daak mu toogaat 20 ans benn soog a génn après il faut daak mu toogaat 100 ans beneen soog a génn maanaam noonu la mel mais loolu du mesure bi ma jël exemple la demi-vie wu l'uranium 238 moo nekk 4 milliards d'années 600 millions moom mooy ci lay perdre moitié de ses protons la moitié de son énergie ci la koy perdre mooy l'uranium 238 l'uranium 235 moo gën a instable moom la ñuy utiliser comme pour fabriquer de l'énergie moom la ñuy utiliser aussi nañ ko utiliser pour fabriquer bombe mais l'uranium 238 dafa stable mais l'uranium 235 dafa fissile c'est-à-dire moom moo mën nga créer fission nucléaire yaa ngi ko mën a créer ci l'uranium 235 ci nga mën a créer des réacteurs nucléaires des centrales nucléaires pour créer la fission nucléaire je dis pas de la fusion nucléaire mais de la fission nucléaire pour produire de l'énergie parce que dafay libérer ay électrons dafay libérer benn quantité d'énergie boo xamante ni si mooy nekk courant bi ngay taal léegi nag pour utiliser par exemple l'uranium 238 léegi moom dafa fertile da nga koy enrichir moo da nga ciy ajouter beneen électron mu nekk l'uranium 230 mu nekk léegi plutonium 239 maintenant il devient instable nga mën a def créer moom tamit léegi ci benn fission léegi il devient fissile léegi moom tam nga mën a créer ci moom de l'énergie wala nga defar ci bombe atomique bi ngay gis uranium la ñu koy defaree. effectivement uranium dafa am capacité wu libérer ay électrons yoo xam ne dañuy percuter atomes yi nga xam ne ñoo nekk dans l'espace. Par exemple pour fabriquer une bombe bombe atomique il te faudra de l'uranium ak un catalyseur c'est du tritium comme catalyseur c'est-à-dire mooy permettre mooy enrichir mooy gën a provoquer pousser des électrons ñu mën a dem féconder yeneen électrons yeneen particules yeneen neutrons ay neutrons yoo xam bu ñu ñëwee dañuy percuter espace bi moo tax boo sànnee benn bombe atomique bu dalee ci suuf dafay créer benn effet thermique boo xamante ni si dina jël ay kilomètres mais température bi dina dem 1300 degrés Celsius mais ci biir noyau bi ci noyau bombe bi day dem ay millions de degrés lay doon tàngaay bi ay millions de degrés mais bu dalee ci suuf si dina dem ay plusieurs kilomètres yoo xam ni day am température 1300 degrés 1300 degrés Celsius après mu soog a créer nag benn onde de choc ak benn effet de souffle onde de choc boobu mooy dafay bousculer les espaces les atomes dafay créer benn vague benn pression de l'atmosphère boo xam dafay balayer bâtiment yi moo tax bombe atomique baaxul dafay balayer day daaneel bâtiment yi yàqati lépp après am effet de souffle boo xam ne moom tamit également noonu lay def ba pare dafay ioniser nit ñi dafay yàq seen yaram par rapport ak bombe à neutron moo ko tane parce que bombe à neutron du daaneel bâtiment. waa yi gars yi Iran ak Israël di sànni temps yi yooyu bokk atomique bi bokk. non sànni guñ ko yooyu moom caaxaan du tax ñu sànni ko. yooyu tax mais lay def bâtiment yi di ko def nit ñi. waaw si respiration nit ñi sax baaxu ci. effectivement mu jàll ba pare sax nga koy dund di dund décès du sax baaxu ci. peut-être kon doo xam sax seen mbir peut-être qu'ils ont la capacité d'ajouter un peu plus quelque part rax ci tuuti quelque chose d'atomique loo xam ne mën na créer après benn réaction en chaîne maanaam mu dal ci lee loola dal ci lee loola dal ci lee maanaam bombe bi noonu la mel mais ci jaww ji la koy def parce que jaww ji dafa fees ak ay éléments donc moom lay dal ioniser ko yooyu dem dal ci yeneen bu dee bombe à neutron dafay ioniser nit ki maanaam dafay exciter say atomes yi xam ni tissu chair bi nga am
atomes yi ko composé molécules yi ko composé atomes yi ko composé daf koy ioniser. bu ko defee électrons yi dañuy tëb excité wu. nit ki da ngay gis mu commencé saigner bakkan bi di génn ci deret. ci nopp yi ci bët yi muy boreeg yu mel noonu am ay problème mu cœur noonu la koy rey. mais du daaneel bâtiment du daaneel garab du def dara day mel lu silencieux bombe à neutrons. allahu akbar. dafay rey yii dund yëpp te du daaneel dara. mais par chance au moins moom après mën na bañ a am benn continuité maanaam mu continuer di def loolu ay at continuer parce que bombe atomique mën ngeen continuer après ay at nit ñi juddu am ay déformations génétiques ay nangam. donc pour mesurer l'âge de la Terre dañuy utiliser donc l'uranium 238 moom la ñuy xool ces séparations isotopiques pour mën a mesurer l'âge de la Terre xam ko. Allahu akbar. noonu la ñu utiliser ba xam ci roche yooyu nga xamante ni ñoo les plus anciens ñu xool quantité d'uranium ba fa nekk ci lañ mesurer ko ba xam gis séparation isotopique yi xam ñaati proton la perdre le noyau bu perdre ñu xam ni suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions maanaam ba muy tooy ak léegi. 4 milliards d'années. 600 millions 600 millions. waaw mais professeur Madiama. aaye boobu suñu borom yàlla di wax ci alquran. ci suuratul anbiyaa yi. bismillahi rahmaani rahim. awalam yara alladina kafaru anna as-samawati wal ardi kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. sadaqallahu al-azim. barakallahu. naka nga may mën a jàngalate aaya boobu. awalam yara alladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. jabaru yàlla dafa waxee ak classe ak personnalité ak bañ a détail bàyyi détail dépasser détail. façon bi mu waxee d'abord dafa ñëw wax ak classe ak personnalité ak puissance ba pare détail duggul ci ay détails mi ngi mel ni ki dikk ni pourtant tool bi maa ko gor. waaw bay dugub ji ba ci noonu sax la ci samay gone dund ba màgg tey ñu toll gis nga li ma tëb lépp ci diggante bi. waaw waxuma la après tool bi ñaata weer laa ko bay bi ma koy góob bi ma koy déqi ni ma ko yenoo ni ma ko defee ay naaf loolu la ma ko tëb dama ne la tool bi maa ko ruuj bay ko ba li ma ci produire sax moo tax tey jii nag yi yëpp ci lañ dund. ak gone yi ba màgg ba am at yi ñu am. kaanata ratqan bu dafa sësaloo woon mooy booba suuf si nekkagul suuf tant que tu sais. parce que suuf si dafa am lu ko mag. dafa am lu mag suuf si. waaw mooy biddéew yi ci asamaan si ñoo mag suuf si yi ngay gis. biddéew bi muy exister suuf si exister. biddéew yi yëpp am nañ lu yàgg a yàgg lu tolloog 9 milliards d'années te suuf si amagul suñu jant bi tàkkagul. jant bi tàkkagul suuf si formé woogul nekkagul suuf amagul fenn. dafa xëy benn bis doog suuf si ñëw léegi nag bi la yàlla di wax noonu booba ba nga xamee ni biddéew yooyu sax ci boppam amaguñu woon la est-ce que gis nga différence bi ma la wax. jindil ma existence jant bi ak suuf si ñoo juddoondoo jant bi suñu jant bi. ak suñu suuf si ñoo bokk cosaan fi ñu juddoo ñoom ñaar ñoo bokk ndey. jant bi ak suuf si. ñoo bokk ndey ñoom ñaar ñëpp ñu ngi juddoo ci benn nuage de gaz bu nekkoon dans la nébuleuse d'Orion boo xam ne benn biddéew moo toj burusu li nekkoon ci moom la bu burusu. moo juddul jant bi ak suuf si. allahu akbar. est-ce que dégg nga. waaye loolu biddéew boobu nga xam ne moo dund ba dundam jeex mu toj. biddéew la bu dund ay milliards at ba dundam jeex mun a teel projeter la matière maanaam fekk na boobu togg na ay éléments. ay éléments yëpp togg na ko. li nga xam carbone azote oxygène néon soufre sodium magnésium zinc fer nickel. plomb uranium or xaalis diamant lépp togg na ko mais à l'état moléculaire à l'état liquide mu burusu ko léegi xal yooyu mu wàcc mu mel ni weñ goo baxal ba mu nekk ndox nga burusu ko ni muy demee xal wi ni muy doxee ni muy wëlbatikoo ci suuf si di ci jaww ji di dem mi ngi xëccët ay particules de gaz d'hydrogène di ko taf ci boppam ba mu rëy mu tàkkaat jippét nekk biddéew bi nekk jant bi
suuf si moom morceau ba mu yoroon moo gën a ndaw morceau bi jant bi am. moom mënul xëcc gaz yi parce que gaz yi dañoo woyof dañuy dem. mais yi gën a diis la mën a xëcc moom muy xëcc suuf yi poussière yi di ko taf ci boppam di ko aggloméré di ko lëmas ci kawam ba mu nekk suuf nekk planète Terre. kaanataa ratqan. ba léegi loolu tax naaxuma exercer woo ci. waaw kaanta ratqan moo mag lii may wax. kaanta ratqan moo mag lii may wax li mu lay wax nii loolu boobu fekk na àddina bi. univers bi alam bi am na 9 milliards d'années. 9 milliards d'années. jant bi soog a judd moom laa la wax. waaye nag boobu lan moo existé woon. boobu xamuñu ko xëy na am na ci yeneen biddéew yooyu yeneen suuf yeneen i mbindeef. am na ci yeneen biddéew yi yeneen i suuf ak yeneen i mbindeef. xamuñu ci dara. waaye ñun daal suñu bus suñu kër bi ñu koy tabax. boobaag léegi 4 milliards d'années la. waaye nag ay kër a ngi fi woon bi ñuy tabax sa kër sëñ bi. dëgg naa dëgg. waaw kay. yow kat sa kër gi bi ñu ko fiy tabax ak léegi juróomi at la. bi ñu ko tabaxee ak tey waaye nag bi ñu ko fiy tabax fekk na fi kër yu fi am 20 ans. waaw fekk na fi kër yu fi am 50 ans. yow bi ñu tabaxee sa kër ak léegi juróomi at la ñun bi ñu tabaxee suñu kër ak léegi muy jant beeg weer wi juróomi at la waaye fekk na fi nag ay kër yu fi am ñoom téeméeri at junni at. léegi nag kër yooyu avant ñuy ñëw bi dara nekkul boobu la yàlla wax ne kaanat ratqan. léegi fa fatahnaahumaa boobu nag moo indi yooya. moo booy suuf si nekkul woon yàlla daf ko dànk mu nekk suuf comme suuf au vrai sens du terme. nekkagul woon suuf maanaam explication wu fa fataqnaahumaa ci nga ne. voilà ok nekkagul woon suuf si ci boppam. nekkagul woon suuf. ay proton la woon ay particules la woon yoo xam ni mës nañ ci jaar mais ay particules la woon ay boson la woon ay boson de Higgs ay boson de Jose. moo fi nekkoon moom la yàlla bi loolu yàlla ko tas ba mu nekk ay boson de Jose. boson de Jose yi nag fa fatahnaahumaa ñoom la libéré. bi mu leen libéré nag ñoom ñu commencé di togg ba créer ba defar suuf defar ndox defar gaz defar leneen bi ñu defaree gaz yeeg biddéew yooyu tàkk biddéew bi ñu tàkkee nag burusu loolu kii bi capté poussière ba ca nekk créer suuf bi mu créer suuf nag yàlla wàccee ci ndox génnee ci ndox léegi nag ñaari ndox yooyu génnee gàncax soog a génn allahu akbar mais lépp suuf ak weñ ak xaalis ak or ak plomb ñoom ñëpp ñu ngi juddoo ci gazu hydrogène moo leen jur gazu hydrogène moo leen defar est-ce que dégg nga ma bu baax gazu hydrogène moo defar yooyu yëpp gazu hydrogène la ñu fusionné mu indi lee nga fusionné waat ko maanaam nga boole ko nga jël gaz juróomi gaz boole dank mu def benn dank nga bisaa nga def ko fukk ak juróomi gaz boole dank mu nekk benn dank mu mujj nga jël ñeent fukki gaz boole dank mu nekk benn dank maanaam ci ni ma la ko mën a waxee muy nekk leneen dootul nekk ci hydrogène mais day nekk leneen day nekk hélium. allahu akbar boo fusionné l'hydrogène maintenant l'hélium lay nekk léegi nekkatul hydrogène hélium la. daga boo jaxasee boo boolee bëy xar ñu am doom. dootul nekk xar dootul nekk bëy day nekk lan xar ak bëy xum. mix lay nekk. voilà mu ngoog loolu noonu la mel. léegi nag noonu la yàlla doon def. donc di fusionné ba génne éléments yooyu yëpp am. éléments yooyu mu defar ay hydrogène ak oxygène ak nangam soufre ak magnésium yooyu moo ñu defar ñun nit. moo tax ñun ci biddéew yi lañ juddoo biddéew yi ñoo ñu jur ndax suuf si li ci wàcc suuf si ñu tibb ci foofu la jógee éléments yi ko defar foofu la jógee ci biddéew yooyu suuf si ci boppam ak ndox mi ci boppam la ko defar yëpp foofooy cosaan li allahu akbar mooy ci biddéew yooyu ci ay température ay tàngaay yu tàng jër ay gaz avant muy nekk hydrogène boobu nag la nekkoon ay boson de Higgs ay besoin de Jose. moo tax yàlla kon ne à partir de nag ndox moomu créé woo ci loola. waaw wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. voilà léegi nag. lu dundati rek ci ndox mi nga bàyyi ko. léegi nag bi loolu beneen étape la. moo tax ma la yàlla dafa wax ak élégance ak personnalité bàyyi détail. dafa tëbi fii rek ñëw ci beneen étape bi gën a élémentaire. ok mooy man ndax ñoom xamuñu ni asamaan yi suuf yëpp benn daaj la woon benn dank la woon. ma teqali ko. bàyyi fa loolu. tëb ay milliards yi at dikk ni la ci ndox nag laa defee lépp luy dund gis nga. ok comprendre nga li ma bëgg a wax. waaw dafa tëb lu sore bul dendale ñaar yooyu. diggante fa fataqnaahumaa ak wa ja'alnaa minal maa'i ay milliards d'années la. ay milliards d'années d'évolution la di defaraat di tabaxaat di yàqaat di defaraat di tabaxaat di yàqaat ba indi ci ndox ba indi ndox nag soo ko indi ndox kañ la ko indi bi mu ko indee ci kaw suuf fii bi mu fi indee ndox fii ci kaw suuf si nekk na fi lu yàgg amul ndox
benn toq ndox nekku fi suufas kese la yàlla nag génnee ci ndox bi mu génnee ndox nag ndox moomu nag ci la defee nag liy dund lépp lu dund ci ndox ci kaw suuf si lépp luy dund ci kaw suuf si ci ndox moomu nga cosaanoo allahu akbar maanaam la defar base bi élément bi ndox boobu la donc tabarakallah noonu la ko yàlla defaree noonu la ñuy mesurer l'âge de la terre à partir de l'uranium donc la séparation isotopique de l'uranium pour xam demi-vie wu l'uranium c'est ni ma la ko waxee 4 milliards d'années 600 millions te bi ñu defee ci gis nañ ko après l'uranium 235 boo ko moom la ñuy fusionner mu nekk maintenant du plomb 204 et 206 mais l'uranium 238 comme dafa stable dafa ni tekk dal mënoo ko utiliser comme combustible centrale nucléaire pour produire de l'énergie donc da nga koy dafa fertile da nga koy enrichir mooy da nga koy dollil benn électron mu instable dootul dalatul dafa daloon léegi da nga koy daladil bu daladee nag ci nga koy mën a ioniser macha allah ci nga koy mën a fuqee ci nga koy mën a yàqee mais bu dalee mënuloo ko dara kon terre bi mu existé ak suñu jonn yàlla tey ji ñaata at la 4 milliards d'années 600 millions 4 milliards d'années 600 millions 600 millions la suuf si def waaw allahu akbar waaye Adama ak tey moom 10 000 ans la Adama ak tey 10 000 ans la 10 000 années 10 000 années la waaw kon fukki junni at waaw kon li fi terre li fi suuf si jiitu Adama yàgg na weesu na yàgg doon yàgg na da nga naan Adama démb la fi ñëw démb maam Adama ak léegi waaw dafa mel ni Adama ñoom scientifique yi seen bopp dañ naan lan bi àddina bi sosoog tey bu doon montre la dañ naan la aiguille bi daa départ midi wër ba dellu si ba mu desee ko ñaari seconde pour mu egsiwaat ci midi bi waaw nit soog a ñëw allahu akbar ñoom seen bopp ñoom waxuma sax diine scientifique seen bopp sax ñoom loolu lañ wax waaw dañ naan nit bi muy ñëw ci kaw suuf dafa mel ni aiguille bi wër na ba des ba mu des 2 secondes yàlla amoon nañ njaboot gudul woon nit amoon na ñeneen ñu dul woon nit ñu fi doon ñu ne fi nekkoon occupé suuf si pendant 4 milliards ak poussière waaw ba ma dem ba bi yàlla créé maam Adama ba suñu jonn yàlla tey jii ki mujj judd tey ci fajar waaw 10 000 ans la kese allah suuf si nekk na fi 2 milliards amul dara luy dund dara nekk fi luy dund dara dund fi amul garab amul ndox amul gàncax amul gunóor amul melentaan amul benn particule de ñax wala garab wala gàncax luy niru gàncax luy sax amul dara allahu akbar géej kese moo fi nekk te géej gi daa vide ci biir dara nekku ci amul jën amul dara ay atomes ñoo ci nekkoon ay particules yu ndaw yoo xam ne bët mënu ko gis ñoo nekkoon ci biir suuf si dund yooyu la yàlla liggéey di ko liggéey ba agsi ci nit jërëjëf professeur Madiama ci leeral bi fa tabarakallahu ñaata la ñuy xamee ne fi ñu nekk ba ci biddéew wi ñaata at la leeral nga ko naka la ñuy xamee ne suuf si ñaata at la fi ba ko fi yàlla sampeek léegi leeral nañu ko tabarakallahu waaye mu mel ne yooyu yëpp ki tax yàlla bind ko koo koy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu taala dafa am benn bayit ba mu ñu waxoon wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi baax na min nafsihi baax na siwa sayid almahmudi wa huwa habibu wa awjada baaqi alxalqi taazima xubbihi alayhi taxiyatu lilahi tatibu kon li nga leeral fii yëpp ci diggante fii ñu nekk ak biddéew yi ak kañ la fi suuf si nekk ak léegi lépp yàlla ki tax mu bind ko kookoy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kookuy nabiyallahi kooku mooy rasulallahi kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam haadi kooku mooy borom nubuwa bi boo waxee nii nag ñi wayul boo waxee comme ni nga waxee nii waaw ni yàlla yonent bi Seydina Muhammad moo tax mu bind lépp li nga fi expliqué yëpp waaw yonent bi tax mu bind ko ñi waye di duñ ko mën a dégg ndax ñoom dañuy imaginer Muhammad ibnu Abdallah rek te bi yàlla di décider loolu waaw boobu ruux yonent bi la créé kese sallallahu alayhi wa sallam mu ne ruux gii moo ko yàlla ñu nekk fa ay milliards at yu nit mënul xam di dund di séq ñoom ñaar la ñu séq muy sàbbaalal yàlla di ko tawaafal malaaka amul waxutuma laa nit ak ginne malaaka sax defaraguñ ko yàlla fi nekk ni cundum ak mu yonent bi kese leer yonent bi kese nit amul jinne amul malaaka amul àjjana amul safara amul asamaan amul suuf amul ngelaw amul jant amul guddi amul bëccëg amul ruux yonent bi kese moo nekk di sabbaa di tawaaf di wër di sabbaa di tawaaf di wër pendant des milliards d'années moo yàlla rek ñoo ko xam mu ne ruux gii nag danaa ko teral danaa ko sàbbal danaa ko dimbali danaa ko jël sama mbaax sama tabeek sama laabiir yebbi ko ci kawam donc dinaa à partir de moom dinaa créer ci ruux gi ay yeneen arwaax yoo xam ne dinaa leen wàccee ci benn planète
ci benn suuf ci benn univers boo xam ne univers de matière lay doon nga xam ne dañuy nekk ay mbindeef yoo xam ni dañuy am ay jëmm di dox di dunde ñam ñooña ku ci def tuuti effort ci xaw a reconnaître sama existence reconnaître sama waa ji nga xam ne moom laa bëgg a teral rek ma yóbbu ko aljana boo xam dafay dund éternellement sans fin ku ko lànkal ma mbugal la allahu akbar ku ko laal ku ko lànkal ma mbugal la ku ko lànkal ma mbugal la et c'est normal yàlla bu amul woon mbugal du mat yàlla déedéet yàlla bu amul woon mbugal bu amul woon safara yàlla kon ma xam ne yàlla matul yàlla fokk yàlla am safara am aljana boo amee aljana da ngay am safara loolu mooy logique boo amee guddi da ngay am bëccëg boo amee ñàkk da ngay am womle boo amee diis da ngay am woyof naka la ñuy xamee njub te xamuñu ndëng waaw pour nga jub foofu nga xam ndëngate waaw non pour nga xam lu neex foofu nga xam lu naqari voilà te ji yàlla bu defoon njub kese ndëng kenn xamu ko waaw njub du am sens àjjana rek ñu bind ñun yëpp dugal àjjana nan la ñuy remercier yàlla xaw ma ko dañuy xam li mu ñu defal lan la déedéet duñ ko xam ñii ñu nekkee nii ci àddina bi ñu yàlla defal xéewal gi xamuñu ko déedéet ñëpp jàmbat lañ fi nekke kenn ku nekk da nga jàpp ne àddina bi dara nekk fi lu baax ak yàlla tracé la yoon nga lànk bañ koo jaar waaw mu bàyyi la fi nag ngay dund waaw kay maanaam tey jii bu ñu toppoon loolu ñun ñëpp yàlla dinañu teg bant allahu akbar waaye ci mbaaxam ak yërmandeem ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu woyofal yombal jàppandil indil la benn suuf ne dem fa nga jaamu ji ma waaye fa mu la yóbbu di la jaamu kat dafa dem ni la xaaral bala nga fay ñëw ma defaral la fi ay tool defaral la ay fruits defaral la ay yàpp defaral la ndox mooy naan defaral la ay ker yu sedd defaral la galaas indil la suukar defaral la lem defaral la meew génneel la pomme génneel la banaana génneel la yàpp génneel la dugub génneel la ceeb indi la céréale ni la noppalul bàyyil 3 weer toogal 9 mois loolu mooy coono bi du coono doo ko gisoo ko ñun ñun gisuñu ko déedéet déedéet sawaay utal mbubb bul def yaramu neen yow del sol mbubb utal nekk del dugg ci kër gi fruits yi dinaa ko sucré mu am goût bi nga bëgg te sax dinaa topp say caprice ak say vices mooy dinaa defar ay goût yu différents yu wuute nga naan noo bugg mango bi neexuma mango balee ma dàqal non non je préfère mango greffal non non mango kent neexuma bu ko jeexal moo ma dàqal man bii laa gën a bëgg non kii man bugguma suppame man bugguma jaxute non non man kii laa bëgg man jëni yabooy moom du ma ko lekk man moom coof rek man moom du ma lekk yàpp bëy parce que dafa xeeñ man moom suñuy caprice yàlla daf koy dabaatal non non garaawul kon xaaral ma defar li kon garaawul kon xaaral ma defar bu ko neexoon jox ñu benn goût ñax rek ñëpp di lekk ñax waaw comme nag yi dañoo jàmbat nag yi bés nga ne dégg ñuy jàmbat naan damaa maar ci ñax mi déedéet ñax mi boo ko joxee moom lay xaar nga ndékkee ko añee ko reere ko te du jàmbat naan ndoxam tëdd te moom lay duyi waaw mais ba tëdd ba guddi mu duñu ko moom lay génnaat di ko duñu waaw te du jàmbat yow nag lu la jox nañ la ko te da ngay ñaxtu rek allahu akbar gis nga kon professeur sama question dëgg-dëgg ci fi ma bëgg a ñëw sax balaa ma fay ñëw muy ci baatu iqra waaw tey dama bëgg ñu leeral li ñu dese ci waxtu sax dese na bëreetul foofu lañu yemoon waaw mais baatu iqra boobu ñu yemoon lu jiitu loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yàlla bind lépp waaw maam Cheikhul Hadji Malick ni yàlla bindul dara dara ba dara booloo jeex lu jëm ci boppam wala bàyyi ko ci boppam lu dul yonent yàlla Muhammad mu mel ne li nga wax léegi am na ñoo xam ne dañ naan mais li yàlla créé lépp li fi professeur Madiama wax yëpp ci diggante biddéew ak suuf seeg lépp mu ne wa awjada baaqil xalqi taazima hubbihi loolu yëpp ma professeur Madiama wax yàlla da ko amal ngir màggalee ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu ndax mën nañ ko xam risaala gi bi muy ñëw ci moom message bi fi mu ñu ko jaarale ci baat boobu nga xam ne bi ni définition yi bari na mooy baatu iqra nga xam ne foofu ngeen tolloon ma bëggoon ñu ñëw ci 10 minutes yi ñu desee baatu iqra définition bi dëgg-dëgg lan la professeur Madiama waaw xam nga iqra yéen jàngkatu arab bi yépp da ngeen di wax ni mooy jàngal loolu lañ jàngoon ci daara ja de waaw léegi su ma laajee jàngal mooy lan luñ may wax lan mooy jàng ndax mokkal la wala comprendre la wala daj la wala goût la wala odeur la nooy jànge odeur nooy jànge goût nooy jànge son nooy jànge daj xam nga silmaxa day jàng
day làmbatu. waaw. day làmbatu lay jànge ba mokkal. am loo xam ne boo ko bëggee xam dañ koy xeeñtu. non parfum bii nangam la bii odeur am dafa mel nangam parce que bii odeur am ci lañ koy jàng. lii du parfum lii géej la. voilà lii du parfum lii géej la très bien. am na boo xamante ni si da nga koy goûter ci li ñuy xàmmee bi weex poobar ak bi saf suukar ci li ñuy xàmmee dañ koy jàng jàng du rek ñëw lire texte kër ko jóg dem déedéet jàng la. bi ngay juddoo xale bi mu juddoo day jàng di jàng dox ba siggi jàng raam ba mën a raam jàng dox ba mën a dox jàng wax ba mën a wax jàng lekk yëy sàqami wan jàng fo jàng école kon li muy jàng bari na lan mooy jàng ak lan la ñuy jàng lan la yàlla jàngaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa toog am lu mu yëg ci boppam ci xolam lu ko dépassé te maîtriser wu ko te comprendre wu ko te mënu ko contrôler mujj gi nit ñi dañuy mel ci ñoom ay picc yu sap naa ca ci seen coow li ndax liy yëggu ci moom foog mu déglu ko te mënu ko dégg ndax environnement bi da koy fatt mu daw génn dëkk bi dem yëg ci kaw xeer woowu pour mën a am benn calme pour mën a toog concentré wu méditer déglu boppam allahu akbar mu daw yéeg foofu toog pour mën a am benn silence rajo benn silence cathédrale pour mën a déglu boppam lan moo nekk ci moom liy tëf-tëfi ci moom te maîtriser wu ko xamu ko lan la sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee foofu demaat fa yàgg faa dem di baagante saa bu sonnee dafa xaaru Hira ca la ko Jibril dikkee ni ko kaay tey nga découvrir liy yëngu ci yow lan la iqra baatu iqra loolu lay tekki waaw découvriral yàlla découvriral li ngay yëg te xamoo ko xam nga nit dafay amee ay xam-xamu yëg-yëg mais mënu ko comprendre léeg-léeg nga gis koo xam ni xam nga da ngay gis ñun la diw moom am na nubuwa waaye yónniwuñ ko léeg-léeg mu dal ñi am nubuwa te kenn yónniwu leen mooy dañuy yëg waaye li ñuy yëg mënuñu ko wax mënuñu ko maîtriser mënuñu ko dajal parfois sax mënuñu ko comprendre mais yëg nañ ñi loo xam ne ñoom mënuñu ko comprendre mais xam nañ ne am na lu ñuy yëg li nga yëg nag te mënoo ko comprendre Ibrahim doon ko yëg te mënu ko comprendre yonent bi moom la doon yëg te mënu ko comprendre xam nga yonent yàlla Ibrahim da doon yëg yàlla ni yonent bi doon yëgee yàlla waaw yonent bi kenn diggagul ci moom ni ko dara yàlla ñëwul ko ñoom ne yëg na ci xolam yàlla ba tax du jaamu xërëm mu jub du fen du sàcc du wor du fecc coloré fu mu ko jëlee jikko yooyu yëg gi mu yëg yàlla te yàlla digal gu ko jàngal gu ko moom yonent yàlla Ibrahim ba yoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam yonent yàlla Ibrahim ci jëmmi boppam ñoom ñaan ñëpp amu ci kenn koo xam ne yàlla jàngale gum na la ni la njub nii la ragal bul fen bul wor bul fecc coloré bul tas yaa kenn jàngal gu ko te yow da nga koy inculper sa bopp lan moo ko def yàlla gi mu yëg yàlla moo ko def loolu moo ko def ci moom moo tax Ibrahim bi mu gënee àddina nekk ci buru xunt ma 7 mois 14 mois yonent yàlla Ibrahim bi mu juddoo nekkul ci bitti musta gis bitti ba am 14 ans ah bon waaye juddu na ba am 14 ans gisul asamaan musta gis asamaan bi mu juddoo nekk liir la ko yaayam yóbbu ci benn xunt ndax booba buur ba Namruus day rey liir parce que xamal nañ ko ne ko am na xale buy judd danay daaneel Sonko comme la doon Firawna waaw mu jaayam jël ko yóbbu ko ci benn xunt tëj ko fa bis bu ne léeg-léeg mu toog pour guddi gi dem fa ubbi xeer wi duggul fekk ko ci biir fekk ko mu toog tëdd léeg-léeg mu seex baaraam bi di nàmp mu jël ko nàmpal ko sëkkaat xeer wa dem ba mu def 14 mois mais li nga doon màgg ci weer moom la doon màgg ci at moom Ibrahim mu def fa 14 mois am 14 ans yàlla yaay ji soog a décidé tey moom dama koy génnee sama doom ñu dem kër ga dikk jàpp jox ni ko Ibrahima ñu nañ jàpp génn nañ jàpp bi Ibrahima ni pël pour la première fois muy guddi mu soog a siggi gis asamaan fa la maa jànn alayhi laylu raha kawkaban xaala léegi lan moo tax loolu wax koon depuis bu yàgg ba léegi tey la soog gis asamaan ak suuf bidéew la ilaha illallah tey la Ibrahima di soog gis asamaan ak bidéew déedéet daka tey la koy soog gis moo tax waaw waaye bu doon ba mu juddoo ba am at yi mu at mi ngi ko doon gis kon kay def na ko bu yàgg na moo tax yàlla ni nag fa la maa jànn alayhi laylu raha kawkaban xaala haza rabbi fala qaala laa uhibbul aafiliin laa uhibbul aafiliin parce que yëg-yëgam moo ko xamal yëg-yëgam moo xam ne que man ki may yëg du koy disparaître parce que dafa poser question waaw ñu tontu ko mu ne non kon kay am na lu mu yëg leneen lu dul lii yëg na ni ki may yëg man du koy disparaître du koy dem fas jant bi fenk bi saag mu sox
sawaay ni non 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 wala bidéew mara bu fekk xamara baa si xan qaala hada rabbi waaw bàyyi ba mu disparaître rek mu ne déedéet fala mara alchamsa baa si xatan qaala hada rabbi hada akbar haza akbar léegi il est convaincu parce que mi ngi soog jant a ngi soog a fenk léegi ci moom waaw mu ngi doog a fenk si moom jant a ngi soog a fenk ci moom pour la première fois xam nga Ibrahima ba mu juddoo ba tey mi ngi soog a gis jant tey na waar xam nga loolu mënut a nekk dëgg ñu ngi koy soog a gis dëggantaan effectivement moo tax ba jant bi ne fu xeet ak réyam ak gën a leer ñëpp nag mu ne waaw kay kon waa ji la ñu ne ko déedéet saa waay pourtant du moom de day disparaître moom it mu disparaître na mu soog na nag ah yàlla yow mi ma yëg wajjahtu wajhiya boo ma orienté wul te gindi ma kat man danaa bokk ci ñi sànku allahu akbar kon yëg na ni moom am na loo xam ne daal mënu ko exprimer mais du yii ñu xamal ko ni ko nag kooku sëriñ bi dafa invisible yëg ko ci soxol waaye xamal li ngay gis yëpp manifestation la loolu moo dal Ibrahim waaye loolu moo dal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xanaa moo tax ñu naan ko abul muwahhidin effectivement mooy baayu gëm mooy baayu tawxid mooy baayu pas-pas moom Ibrahim mooy le père de la civilisation moo njëkk a sol dàll moo njëkk a xaraf moo njëkk a bejjaaw allahu akbar moom yonent Yàlla Ibrahim moo tax ñu le père de la civilisation ce n'est pas parce que rek moom Ibrahim moo jur yonent yi mooy maamu non dafa am yoo xam ne moo ciy premier yu baree bare yoo xam ne moo ciy premier moom Ibrahim moo njëkk a bejjaaw moo njëkk a xaraf ñu baal ma ci waxin bi moo njëkk a sol dàll lu jiitu Nuux Adama ba Ibrahima xamuñu woon daal existé wul woon daal existé wul tànku neen rek dox tànku neen Ibrahima moo ñëw jël deru gëleem dagg ko coupé ko sorol ko ci tànkam takk ci buum yeew ko su def ko ci dàllam pour bañ daal bi lakk ko digg bañ koo jam cosaanu daal naari sax boo xoolee ba léegi foofu la nekk foofu la nekk ñu découvrir ko ñu commencé gis ni lii kat système la ku ne commencé di ko jéem a defar ñu koy defar ba nit ñi commencé di am daal mu yonent Yàlla Ibrahima allahu akbar donc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour bañ temps bi yam foofu moom it looloo ko dal bi mu dikkee mi ngi yëg la muy yëg ba mu gane àddina ba tey mais kenn dikkul ni ko sëñ bi li ngay yëg nangam la waaye xamul moom it mënu ko contrôler mënu ko tudd dëgg la donc parce que tey jii li tax loolu lan moo tax mënu ko yëg mënu ta xam ne yàlla la directement ci saa si lan moo tax te moom nekk na ruux tawaaf yàlla ay junniy at soog a ñëw ci àddina lan moo tax parce que tey dañ ko plombé connaissance am savoir am xam-xamam yëg-yëgam dañ ko tëj moom en tant que ruux gi mu doon dañ ko utal enveloppe utal ko jëmm ubbi fenêtre bu ndaw yu bëri tey yi mënatu ko xam mais dana ko yëg mais mënu ko xam mais dina ko yëg mais mënu ko xam nit li muy yëg mënu ko xam parce que ruux gi buñ ko libéré connaissance yu yëpp lay ñëw mais dañ ko tëj allahu akbar bàyyi jox ko une capacité de 14%. moom lay xamee ci lay mën a lépp lu muy def ci lay lekk ci lay odeur ci lay xam daj ci lay naan ci lay xalaat ci lay fubal ci lay def lépp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wër nag di làmbatu di xeeñtu li may yëg te xamut lu mu doon ñu ne ko sëñ bi nag il est temps tey jii nga découvrir nag li ngay yëg nga découvrir que iqra defal découverte bi mooy jàng boobu du jàngu texte rek parce que lam la ko jàngal jàngalu ko dara déedéet daf ko découvrir loolu iqra bismi rabbika rabbi boobu la ko wax mooy kan kuy rabbi ba allazi xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil xalam allama al insana ma lam yaxlam la mu munul woon xam tënk na lépp ni ko nag waaye malheureusement kàllaa jàjjul inal insaana la yatgha dafay beew gis nga tënk na loolu jeex na alxuraan doyoon na foofu loolu doy na sëkk alxuraan jëlul yi ne yëpp jëlul muy wàcc yàlla wax na lépp foofu résumé na ko dëgg la maa tax li ngeen xam maa tax ngeen xam ko maa leen ko tijjil connaissance yi ngeen am mën a defar bombe avion am xel di kalaat di bind ay constitution di créer l'écriture de maa leen ko yenkewal su ma ko joxoon nag yëg bëy ñu man ko arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan waaway allama alquran ba pare xalaqa al insan pourquoi allama alquran waaw ba pare xalaqa al insan parce que alquran moom ak nit kan la xamal alquran te nit ñëwagul allahu akbar nature bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam na alquran xamal na ko alquran xamal na alquran malaayika yi xamal na alquran nature bi dafay exprimer alquran xamuloo ne nature bi alquran la juy wax ju am jëm allahu akbar garab guy sax géej guy buur picc yi naaw jant buy fenk alquran la
moo tax alxuraan di ko répété. la hawla wala quwwata illa billah. moo tax alxuraan di répété yooyu. wa shams wal xamara wa nujuma nangam. saxaratin bi amri. saxaratin bi amri. wallaahi. wa huwa alladi ja'ala lakum an-nujuma li tahtadu biha. fi zulumati al-barri wal bahri. wallaahi qad fassalna al-ayati li qawmin ya'lamun. alxuraan la. nature bi alxuraan la. garab yi sax picc yi naaw géej gi buur. alxuraan la ci beneen langage beneen tempo beneen nature bu nit mënul comprendre. moo tax mu naan li qawmin yaqiluun li qawmin yafqahuun li qawmin yatafakkaruun li qawmin yaalamuun. wallahi ku nekk ak sa tolluwaay. allahu akbar. léegi nag mu indi alxuraan sous forme de texte écrite bu ñuy lire ci benn langue mu nekk ay araf nekk ay fréquence mu indi alxuraan laa wax. ci benn langue. ci benn texte. écrit ci ay fréquence ay sonorité parce que yooyu mooy dañ ko taqale dañoo taqale langue du dara amul formation wax amul c'est nul lu ñu inventé la dañoo inventé ay son ay bruit tuddee ko dara ñun ñoo jëlee ni dénk chaise fauteuil lu tax fauteuil tudd fauteuil lan mooy fauteuil lan mooy dàll lan mooy mbubb lu muy firi mbubb ñun ñoo jël ba bruit bi lan la son boobu. lunette lan mooy convention la ñoo d'accord ñu ne lii nañ ko tuddee mbubb lii nañ ko tuddee dàll nga dem ci chinois bi ñu déedéet ñun tuddee wuñ ko dàll ñun ñu ko tuddee neneen France nga dem ci tubaab français bi ñu déedéet ñun chaussure lañ ko tuddee. te ba tey tubaab bi boo ko waxoon dàll xamu ko. xamul luy dàll. chaussure benn bruit nga wax rek bu mu xamul lu mu doon da ngaa def benn bruit rek dàll teng keng bool. xam nga dugal naa ci ñaar yoo xam ne ay bruit la yoo xamul. waaw xëy na boo demoon ci weneen làkk mu firi dara teng xam nga da gis xale yi naan léeg-léeg naan na gis ñu ko daan tooñ naan chinois buy tudd doom ji. waaw day waddal benn objet rek. bruit bu mu def rek mu jox ko ko. bruit bu mu def rek bu ne cinkang ñu tuddee ko. cinkang cinkang. waaw donc c'est ça c'est vrai. maanaam loolu amul réellement nii quoi. parce que tamit seen tur yi nduru na lu ñuy wax de. ay ceng yung ay bruit rek la ay cung ay cing-cang lu ne ngay dégg. ak loo mën a wax ci àddina bi phénomène vibratoire la bruit la ay araf la ay onde la ay sonorisation la ay fond wax la bruit boo créé la tuddee ko dara. allahu akbar. mais firiwul loola. firiwu ko dëgg bu doon dàll lay firi kon ñi àddina bépp dañ koy woowee dàll. waaye ku nekk na nga ko tuddee la rek benn affaire la bu taxaw nii xamuñu ko ku nekk utal ko benn nom. benn bruit boo ko tuddee ni daal kii ni chaussure kii ni nangam. allahu akbar. nga ni xaj bi xaj yaa ko tuddee xaj mais tuddul xaj yaa créé bruit boobu xaj ñu tuddee ko xaj. am na ñoo xam kalbun. français ni déedéet chien moom bruit boobu la créé tuddee ko xaj. arabe ni déedéet kalbun. moom bruit boobu la créé tuddee ko xaj. nga dem ci chinois mu wax leneen. nga dem ci indien mu wax leneen. nga dem ci tukulóor mu wax leneen. nga dem ci njaago mu wax leneen. benn amu ci yëpp ay bruit la yu ngeen inventé convention la ngeen d'accord ci ñu nañ ko tuddee xaaj nañ tuddee lii dénk nañ tuddee lii bant nañ tuddee lii mbaxane. professeur Madiama sonorité yooyu ci la ñuy dellu si waat insha allahu taala suñu émission bii di ñëw. barakallah ci sonorité yooyu nga xamante ne bii ne wax nga ko nga xamante ne bii ne ay convention la yu ñu am rek tuddee ko mbir mi. lii mbubb la lii fauteuil la lii micro la lii portable la lii dàll la lii mbubb la dinañ ci ñëwaat benn bu ci nekk fan la déparé ak lu tax ñu tuddee ko ak lan mooy wane ne boo ko waxee automatiquement ñu xam li nga bëgg a wax ala kulli haal waxtu wi dafa jeex daf ñu dab barakallahu waaye nag waaxu gileem xajul ci pantre